jërëjëf félicitation alhamdulilah dañ naan félicitation Adjaratou Fatou Ngom parce que ci turu Medina TV li tax ñu koy wax mooy ci lii ñu jugee wala ci événement yi ñu jugee macha allah je touche du bois bëri na lu bëri loo xam ne wax dëgg yàlla waxoon nañu ko ci ndogalu yàlla yàlla def na mu am ci ndogalu yàlla parce que léppam ci yàlla la ko fekk combat Modou Lo Ama Baldé Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba Modou Lo Eumeu Sène bu mujj bi Stade Amitié ba ci Modou Lo ak Boy Niang ak yeneen combat yoo xam ni bëri na lu muy wax muy faral di am yeneen événement yoo xam ni mu ngi koy wax muy am yàlla dogalit loo xam ni ci wàllu politique ba ci gouvernement bi kii war a toog sax wax nañu ko mais loolu may yàlla la kon nag dañ lay moo tax ñu ne la félicitation ci ginnaaw bi nga xam ni wax nga yàlla sottil parce que nag ñu bëri ñoo xam ni dañ doon wax di jéggi yàlla suñu borom yàlla wan na leen seen bopp ndax yàllaa yor lépp mais jërëjëf Adjaratou Fatou danañ la laaj nag li jotoon na xew démb ci combat bi ba tey ci côté wàllu sarax surtout sarax parce que gis nañ ñu Modou Lo indiwul gàllaaj encore même ngemb mais dafa changer système li mu takkoon ci bras yi sarax yi génn këram yi génn ci stade bi gis sa sët yi indi ñoom Sall Touba ñoom Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ngeen bokk Serigne Babacar Sy kenn du Serigne Babacar Sy naam kenn du ko dugal ci yooyu waaye kooku góor googu mooy ngand du foofu nag la ñuy yem ak moom ñu bàyyi la nga nuyoo ñu soog a ñëw nag ci waxtaan wi d'abord mais nag à chaque fois suñ lay jël dafa am ñoo xam ne say wasila lañ sëñ Mbaye Sy Mansour Serigne Mountakha kilifa diine yëpp doo ñàkk nga dugg foofu jërëjëf. waaw asalaamaaleykum waa Medina TV di ñaan rek nu dugg ko ci bisimilah rahmaani rahim yal na nu yàggale sunu sagoon ñëpp alhamdulilah rabbil alamin di dugg nag ci nii kër Serigne si di leen néew su rawante naag sama wasila sëñ Cheikh sëñ Mbaye Sy Mansour sunu Serigne waaw di ci teg sëñ Mountakha Mbacké noo ngi leen di siyaar noo ngi dem ba Kaolack di fa siyaar Serigne bu baax boobu fa ne. di siyaan kilifa diine yépp nag ak kilifa aada noo ngi siyaar Njaasaan noo ngi siyaar waa Laayeen noo ngi siyaar waa Ceneba Seck ak waa Medina Baye dugg naa fa maa ngi siyaar waa Njaasaan di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm yal na yàlla def ci réew mi jàmm élection yi nu jub si yal na ko yàlla seddal guy ka war a ka mbir rek gañe ci barke Sëriñ Babacar Si. barke Sëriñ Babacar Si jërëjëf at mu bees mi ñu dugg bala ñuy ñëw ci combat bi am na sarax yoo joxe woon lan ngay dénkaat ndaw ñi par rapport ak dugg nañ ci at mu bees 2024 tamit di ñaan yàlla suñu borom yàlla réew mi yàlla def fi jàmm nga ñaanal tamit ndaw ñi tukki ñu tukkeegul danañ ñëw sax ci ñu tukki parce que am na lu xew États-Unis barki démb sa benn sët lañ fa rey benn xale boo xam ni waa Touba la dem Amérique ñu dóor ko bal waa ji dafa dugg ci bitig bi rek di génn loolu dana ci ñëw parce que il faut nag nga dimbali xale yi ci tullu fetal yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon liggéey ci ndomba tullu fetal yi surtout moment bii nag lañ ko gën a soxla parce que États-Unis li fay dugg dafa bari xale yaa ngi jaar ci yoon Nicaragua bi di dugg États-Unis ubbi nañ seen yoon te tullu fetal yi fi mu ne nii nag sa waay moment bii nag moom la ko xale yi soxla nag ñi fa yàgg ak ñiy soog a dem ñëpp mais lan ngay wax ci at mu bees mi ak lan ngay dénk ndaw ñi par rapport ak ci at mi laaj ñaan it yàlla réew mi daal yàlla def fi jàmm. waaw ginnaaw ma ñaanee ci yàlla ak yonent bi di nuyu sa di siyaar nag ba tey dellu siwaat naa di siyaar sama sëriñ bu baax ba Alaaji ma jooju si yal na xippee àjjana ak sama ndey ak sama baay ba yal na yàlla may leen xippee àjjana bi. borom koskaas. borom kostaas góor gu yiw góor gu baaxi doom gu yar njabootam yal na xippee àjjana xale yi nga xam ne nag ñooy samay sët te nekk ci réew mi bitim réew ak fii ci Sénégal at mu bees mi maa ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan di leen ñaanal am muñ ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy yàkkamti te doon sa njiglaay jaruta yàkkamti xam nga lu ñuy ñaan yàlla sunu borom lépp lu waay di dugg maa nga di ko bëgg yàlla na sa njiglaay di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan di leen dénkaat nag ndox mi rek moytu leen ko rek ndox mi rek laa bëgg ngeen moytu ko ndax saay yépp a ngi ci biir ndox mi da ngay dugg ci gaal man sama sët dem na da nee na ba nu duggee ci biir gaal gi ñi ma àndaloon képp ñoom laa gis waaye ba nu duggee ci gaal gi day fees del waaye ba ñu duggee ci biir ndox mi ba nga xam ne julli nañ pis ba timis di maase léegi la nga gis nit koo xam ne day suppiku di def defin woo xam ne te bi nga ko yàggee tere taxul ñoom ñu dëgër bopp rawatina sa sët woowee ca Touba te nag mu ngoog tere naa leen ñoom ñëpp nag ba ci sama sët yi sama kër maa ngi leen di tere bàyyi leen ndox mi
ndax nag ndox mi naam amul bànqaas amul dara waaye nag li ci rax a ci tax li ci rax moo tax ndax dugg ci gaal mu fees dell ci bëccëg gi su timisee ñi ngay àndaloon képp dugg ngay gis ñi ci des te duggoon fi ne mes mbaa ñuy suppali ko da ngay dend ak nit mu suppali ko won la wonin woo xam ne da ngay boo tiit boo amul fit dëgg mën nga cee jox. loolu moom jarul sax wax ndax wax nga ci waxati ci loolu moom ab xaru la loolu ab xaru la loolu moom duñ ci sax insister dinañ ñëw nag ci beneen point boo xam ni am na solo mais ba tey ci at mu bees mi jigéen ñi nga xam ni dëgg la naam yaa ngi ñaan yàlla ci wàllum doom madame di nga ci ñëw ak moom mais jigéen ñi nga xam ni tey amaguñu jëkkër amaguñu doom ñii sëy nañu tas at mu bees mi loo leen ciy ñaanal yàlla parce que mag yàgg na ak yàlla. waaw mag de du yàlla waaye yàgg na ak yàlla te it nag ñaan sama maam daana wax ne yàlla na nga gudd fari mag moo ma gënal yàlla na nga deeyi mag. waaw ndax mag du yàlla waaye yàlla nag yàgg na ak yàlla di ñaan nag rek yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nuy sàmmal njaboot gi nanu sàmmal ñëpp xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo war a am bënowum kër te am lu leen gàllankoor yal na leen yàlla may jëkkër ju baax ju leen mën a àttan ju am diine lislaam ndax nag lu waay mante nekk rek te ngay doomi jullit saxol sa lislaam julli say juróomi ràkka tey ñaan yàlla sunu borom ànd ak cell ak ak set te yéenante lu baax ñi di jullit te nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo di catholique yi seen xol rafet na laabiir nañu ñu baax lañu ñoom itam yal na leen yàlla defal jàmm rek waaw. d'accord ñi nga xam ni amaguñu doom ba tey parce que da ngay ñaan ci doom waaye tamit loo leen di ñaanal teg ba tey rek ñu amagul doom. ñi amagul doom rek di ñaan yàlla sunu borom bu dee ni feebar ñi nga tëdd hôpital di feebar yal na leen yàlla yëkkati ba delloo leen seeni kër ñi ne ci kaso bi te ëppal doole tax ñu dem ca wala leneen lu mu manti doon te dem ci yal na leen fa yàlla génne ci jàmm ak salaam di ñaanal nag ñi nga xam ne amaguñu doom yal na leen yàlla may njabootuk albarke amuñu lu ñaan ndax xamuñu dara mënuñu dara yàlla rek la ñu àndal ak xam yàlla di ko ñaan te yàlla tax. d'accord et bala ñuy ñëw foofu ci wàllu ñaan gi Aïcha ñu soog a Aïcha man yaa booy li ma ciy sànni wàllum am doom nga doon wax léegi te ñëpp xam nañ sa diggante ak jigéen ñi nga xamante ne yaa ngi sonn ci ñoom ngir ñu am njaboot yaa ñu am loo xamante ne xew-xew la ci réew mi mënoo cee bañ a wax muy li nga xamante ne xew na ci diggante Ndella Madior Diouf mi nga xam ne orphelinat la yoroon doon yor ay xale yaay ñu dégg ne xale ya nekkuñu woon ci condition yu baax ñii ne dañ doon jaay ay xale wala dafa am xale yu fa dee sax yoo xam ne kenn gisu leen ba mbir yi mujjee ci yoon en tant que yaay tey ak en tant que koo xamante ne yow yaakaar naa ne li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi ñor na la yaay sa gis-gis ci mbir moomu. est-ce que amul ak sàggante ci Ndella Madior. xoolal Ndella Madior lu baax la doon wut ba mu jóge jur saafara soo indi jàngoro lu baax la doon def ba mu bëgg a jur nag loo xam ne saafara su jur jàngoro lay doon parce que nag yàlla moom bakkan moom rey de moom leneen it waaye njaboot boo ko yoree soo ko yoree da nga ciy waslaax xanaa waslaax mooy lan su feebaree demal hôpital su feebaree te mu laaj leneen nga def ko ci di ñaan yàlla sunu borom di julli di ñaanal ñëpp waaw di ko ñaanal nag xat-xat yi mu nekk yàlla na ko yàlla seddal te seddal ko ci jàmm heure la rek boo xam ne baax la doon def far leen fekk ci waaw. waaye yaay ndax ñi nga xam ne ñi nga xamante ne nekkul xaw ma bëgg lu yomb lañ ko tuddee wala ñi nga xam ne dañuy nekk si naka sudul noonu ba yàlla natu leen ñu am doom daw responsabilité jël xale ba yóbbu ko ci ñu mel noonu dénkaane ko fa wala ñu sànni ko ñooñu ci jëmmi boppam ñoom ñoo seetut yàlla te nag loo def rek boo nee nit ne mësuma rey bakkan nigal ba nga am ci kanam yàlla ndax yow yaa ngi jur sa doom dem sànni ko doo seet doo gis sa daram du ca dem ki nga xam ne danga ko koo dénk su demee ba mënatu la dem nu muy def. kooku kon am na ci engagement bu rëy. waaw bu ma jëlee sama doom te mënuma ko yor bu ma toogee ba yàgg ma dem seeti ko lu ma am di ko jox te yàlla tax ndax dimbal. maa nga abandonné ko bu xale ba demee ba commencé nga xam ne mi ngi nekk mi ngi baax. nga ñëw bëgg koo récupérer loolu nag moom yàlla du ko seetaan ndax dafa sonn démb ak bërki démb te boo seetee ne biberon am na meew mi ñu ko jox am na cangaay li am na lu ñu koy solal am na lekk gi am na lekk gone ba muy lekk liir ba muy lekku mag lu ci nekk day am te da ngay seet na yow da ngay lekk di añ di reer di ndékki war nga cee dimbali ki nga xam ne moo la yoral sa deret te ëllëg ak si biir nga soxla ko léegi nag nga toog di ko seetaan ba sa doom ne léegi mu leer la ne sa doom neex naa jël nga dem ne da nga koy jël loolu nag moom da ngay seetaat sa bopp xool bu doon yow noo koy def. d'accord mais comme li nga wax li mu wax dafa am solo ci côté Ndella Madior yan conseil parce que ñu bëri ëllëgam parce que ñu bëri jàpp nañ ni ne yëfi maa tay la seetaan ba xale yi xiif dee wala da doon def li nga wax da doon jur lu baax far lu bon ñëw. ñu dabal compréhension. waaw léegi li ma koy influencer daal li ma koy wax moom mooy Ndella Madior
lu baax la doon def xëy na nit ki nag lu ne ngay wax nit nag bu amul lu wax la nga koy may rek te di ko déglu te bàyyi ak yàlla ndax lépp nag mbirum yàlla la erreur la waaw yàgg na te dalu ko woon bu toogee ba lii dal ko yàlla sunu borom la bu ko kenn wéer kenn nañ ko teg ci loxoy yàlla rek la ndax mën ngaa tër nit ba bëgg koo rendi yàlla sunu borom ne du sotti ku weddi seet ko nit ñi bu fekkonte ne la ñuy waxal bu njëkk am na ku jur doom ju góor tiit nga bu Tabaski jotee dañoo tëral sunu mbokk ba di ko bëgg a rendi yàlla sunu borom yebal Jibril roof cam xar dëgg la kon yàlla sunu borom xam nga ne muccal na ko ka paaka ba dem bay daw ci putam ñu rocc ko dugal am xar moo waral sunu Tabaski gi ñuy def nañu seet yàlla te xam ne lu mu manti doon ëllëg dinañ toog ak jàkkaarloog yàlla sunu borom. kon Ndella daal ci xat-xat yooyu nga nekk ci turu Medina TV yéene wuñ la ko ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko fi yàlla jëlee sëñ Saliou yàlla na ko fa yàlla jëlee ba yàlla bu loolu amati ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñu ñëw nag ci beneen message avant ñëw ci combat bi tëj émission bi ku ne waxul méttiwul sëñ Saliou yaa ngi nelaw te foofa di nga ci naw parce que am na looy dénk ndaw ñi Amérique du Sénégal États-Unis ndaw ñi yéen la ñuy waxal du Sénégal bala ñuy ñëw ci ndombal tulu fetal yi nga xam ne ajaratu Fatou Ngom saltige mu ngi koy joxe da ngay fay mu defaral la comme ni mu koy defee ci 1xBet beeg euro million bi danañ ci ñëwaat Coupe d'Afrique bii di ñëw incha allah match par match ak match Sénégal yëpp mais li nga xam ni moo jëm ci wàllu ndaw ñi nekk États-Unis surtout yeneen pays yi ngeen dem Atlanta New York New Jersey Cincinnati yeneen dëkk yëpp daal 52 états la mais moytu leen parce que mbooloo mi dajaloo xale bi dañ leen a woo liggéey mu ànd ak ay moroomam ñu dem biñ demee ñu laaj leen seeni document ñu joxe ko bi ñuy génn fekk am ku dugg ànd ak jabaram parce que États-Unis am na leneen lu ñu fay wax lu ak garaaw mooy seeni jabar yi soo leen xoolee bët bu leen neexu sax ñu dóor la balu fetal xamuñu nag lu xew mais booy bi nee na defuñu ko dara génn na daal génn pistolam rek daal di dóor xale bi dee na xamuñ ndax sax ba xam koor gi dina ñëwam déet te ray yooyu dafa bari lii États-Unis nag du Sénégal bu la neexee dox ba guddi nga dem ca bureau doore ba waxtaani dem ca café ga dem ca nangam toog dajaloo mais États-Unis loolu amu fa moytu leen lan ngay wax ci ndaw ñi ci loolu bala ñëw ci tulu fetal yi lan loo leen di dénk. li may dénk xale yi mooy ab yar benn ndax lu mu manti doon rek yar da caa baax ak tey te moytu léeg-léeg nga wëlbatikuwaat toog ba yàgg nga ne damay génn doxantu ji du Ndakaaru Sénégal bokkut ak réew bitim réew kenn ku nekk ak sa luwaa ku reer sama maam nag daana wax ne ku reer tëdd mooy wallu reer jóg reer tëdd mooy wallu reer jóg di nga reer jóg coow bari nga ne ngal-ngal kenn ñoo ket jóg séentu jóg wallu ba tax nga mucc reer tëdd dina wallu reer jóg maanaam ko heure yi toog ba mu yàgg ngay dox ay guddi loolu xaaju guddi nga di ko dox ci gone wóorul te it xale yi gis naa ci ñoom gis-gis yoo xam ne dajaloo bi ñaareel ba nit yor jabaram ànd ak moom mbaa nga xool ko nii xoolu bëtu te loolu amu fa de te xale yu jigéen yi xale yu góor yi moom moo xale yu jigéen yi képp a yem ndax parce que nee nañ sax da ngay gis ku fa am jabaru américaine ngeen jotee sa jabar bëgg laa naqaral dem di wax ak keneen mu dóor la bal nga dee nga ñàkk sa bakkan te loolu du kenn booba yow la def leen attention def leen tey xam leen te xàmmee tey tey seen tànk te bu ngeen ku ci di jullit na topp juróomi waxtu yi ko yàlla sunu borom teg comme yoon bi xas na ba am topp leen seen waxtu dee leen julli seen rakk dee leen fàttaliku waajur yi ngeen bàyyi ginnaaw te xam ne da ngeen a bàyyi ginnaaw su wàcc jotee nga wàcc dégg nga dajaloo bi ak coowaloo bi ak àndandoo yi wàññi leen ko ndax da ngeen a jóg ngir yàlla ak yonante bi ak lu ngeen terale seeni waajur mais am na tulu fetal yoo xam ne yaa ngi koy liggéey benn bi mun nga ko gàll sa kaw mu féet ak dënd bi am na boo xam ne mun na tolloog ndigili yaa ngi ko daan defar sax ay jamono yenn yi mun na nekk sax li nga xam ni moo jëm ci mbalikaanu perkal am na loo xam ne ndombolo dañ koy ñaw mais boo ko takkee bal du la dugg paaka du la dugg doo dugg kaso te ku dóor ndox lay nekk wala day dégg kaj-kaj mais dara du wàcc loolu yaa ngi koy defar bëgg nga ci baaxee xale yi ku ko soxla incha allah numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi soo ko soxlaa boo wootee soo ko fayee mu defaral la ñi fa yàgg ñëpp ak ku mën a doon ndomba tulu fetal yoo xam ne si saltige yi ñoom ñoo koy liggéey parce que nag yoon wi dafa xew te vraiment xale bi ñu ngi koy ñaanal yàlla si borom yàlla na ko yàlla yërëm waaw dem googu mu dem te mu dem ci jiyaar ndax dem ak waajuram a taxan mu dem ak i bokkam ku ko wax ne boo demee dee du dem na nag naqari na métti na xamuñu koor dina ñëw xamuñu koor du ñëw noo ngi diis nag lépp yàlla waaye nag
maa ngi koy ñaanal fa mu jëm yal na ko gën a fii mu jóge te it yàlla xam na ne dafa dem ci boom dañ koo boom waaw ne am na nag lu alxuraan wax ci boom suñu la boomee te booñ li ci loo xam ne lu neex yàlla la directement àjjana yal na ko fa yàlla teeru tullu fetal yi nag sama maama ko daan liggéey am na boo xam ne kenn du ko aw dañu koy ñaw juróom-ñaari morsoy perkal lañu koy ñawee boo demee ba ñëw wekkal ci sa buntu ne kenn du ko tëj day toj su fekkente ne yaa ngi tëdd tegal mu teg sa wet kenn du ko tëj benn bi ngay takk bàyyi li ci des mu langaan soo demee ba gis loolu tiit walla loolu ragal ba yaa ngi jóg di dem tëjal buntu yëpp boo tëjee bouton yi yëpp nga dem jàmm rek ngay gis doo dugg kaso paaka du la dugg balu fetal du la dugg. d'accord léegi nag dernière émission dinañ ñëw ci wàllu doom yi ba tey mais fii dañuy tëjee émission bi ci wàllu actualité muy làmb ji félicitation bi ñu la waxoon ci la ñuy ñëw ci gàllaaj yooyu nga jaar fa la ñuy doxee dugg ci làmb ji le roi des arènes mi Modou Lo am na ay tegtal yoo joxoon ci moom na lay daan du ñëw ma nga këram ak xale yi ci njariñu sarax ak yar bi Boy Niang am far finalement lii am lan nga ñu mën a lan la maanaam di wax lii yàlla di dogal muy am ak yeneen loolu lan la. danoo xamul dara lu dul yàlla te lu am yàlla ba ñu ma waxee ne ma loo xam ci combat bi laa ne loo xam ci combat bi ma ne li ma ci xam de mooy kii nga xam ne mooy Modou Lo de ka koy daan taxawagut dañ koo samp ñaareel ba lay daan mbërëm yi nga xam ne mooy di comme la koy daan ñëwut ca làmb ba mu ci seen kër ca këram. te loo gisoon la. am na yar teey na ràqewut taalibe seex la te it nag ku am ñaanu waajur la ñu bàyyi ko xel dama léegi nag leen doo nga laa koy wax ñaari combat des na yoo xam ne dina ko bëre na defaru bu baax. moom Modou Lo ñaari combat yu ko dese. waaw des na ñaari combat yu mu war a bëriwaat waaye bala koo bëre na fexe ba jël nag wu ñu mu rende ko. parce que dégg nañ la nga ni mbër su commencé daan rek xeex gi day tàmbali. te léegi. loolu lañ defoon yëg ni. kenn àndatut ak kenn bu ñu demee ba xam ne yow ndax xaalis bu bare bee tax ñu di ko wàññi moo tax ñëpp di la xeex nag jëndal nag wu ñuul nga saraxe ko nga rey ko saraxe. laa ilaaha illallah mais bala ñoo ñëw ci loolu. damay wax ci tegtal yi nga xam ni bala ñoo ñëw ci Boy Niang yi nga xam ni gisoon nga ko nga ni lii daan mbër du ñëw ñu gis ni Boy Niang ci biir làmb ji dafa topp mystique bi lool Modou lam defoon contre Ama pare na bu yàgg di def ay contact am moom kon dafa mel ni li nga wax dëgg la lii daan mbër du ñëw ak i sarax surtout. waaw saraxe Modou Lo ku mën a saraxe la te ñeme sarax te dëgg la sarax yàlla sunu borom a ko jëkk santaane yàlla moo jëkk saraxe santaane saraxe di leen saraxe te nangoo saraxe bu ñu dof loo digal leen sarax sax te ki la koy digalu la loo xam ne amul waaye sarax heure boo ko génnee am na lu muy fanq am na lu muy indi. te ñu bëri jàpp nañ ni moom du laal gàllaaj nga ni déedéet. yëf yaa ñëwul rek. bañ a am gàllaaj a gàlloo de du wallu kenn da nga koy gàlloo. gàllaaj du wallu day gàlloo bu ñu la joxee gàllaaj bul topp jikkooy tubaab yi naa du ma laal gàllaaj du ma laal saafara du ma sangu déedéet gàllaaj a gàllu de ndax nag fa nu jëm yal na yéex. foofee ku nekk yaakaar nga fa nga xam ne fa nga amee wallu da nga fay dem yaakaaruñu kenn nag ku dul yàlla ak yonent bi sëñ Babacar fu ci waaye am sa wasila del topp ndigalam di topp la ma lay wax di tere ay fereem bàyyi tereem tey jàpp di julli tey sàkku ñaanu waajur. d'accord mais da nga jàpp ni moment bi Modou dafa am comme li nga waxoon ñoo xam ni ay ponkal lañ ñoo nekk ci ginnaawam te it nag. taxaw fi ñu taxaw. waaw taxaw fi ñu taxaw waaye nag gis nga fi mu ne jafandul ñu ne la jafandul waaye bàyyi sa bopp ñu di la jàpp la déedéet bu ñu toqee rek bàyyi jafandu day dëgër dëgg la mu ngi jafandu Modou am na ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale te yàlla tax waaye ñaanu waajur ca la mystique ba dëgg la du ko indi de ndax gàllaaj yi ñuy fab di indi am na bët yoo xam ne gàllaaj bu ñu teg bët mu yàqu am na bët yoo xam ne boo xamul dara tax am na bët yoo xam ne bu gàllaaj gu mu tegee mu toj. kon yu am importance yu bari du ñëw. waaw am na gàllaaj yoo xam ne soo ko tegee génne ko bët yëpp tege ci mooy yow da ngay xool bët baaxul déggoo ñu waa cat fu muy jóge ci bët ak làmmiñ bët day xool làmmiñ day wax. kon jàpp nga ni yu am importance yu bari ñu naan Modou dafa indil gàllaaj nangam. kon
utiliser na ko feneen fu dul fii. bu dul fii. ak surtout maanaam njariñu bëggoon naa nga ñëw ci sarax yi bala ñëw ci Boy Niang sarax yi parce que sarax yi daf ci am solo. waaw sarax yi daf ci am solo yaa booy démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo këram lañ yendu ak moom waaye li mu fa génnee ci sarax macha allah kenn mënu koo xayma yaa booy mu mel ne itam comme ni nga ko waxee sarax dafa am li nga xamante ne moom mooy importance ci dundu doomu aadama damay dégg ñu ne mbër dina jekku victoire mbër dina yor ndam ba ci biir làmb ji sarax dëpp ndamam. kon dafa mel ni sarax yi soxna si wax ne dafa am solo. sarax yi may wax dafa am solo. gis nga man xamuma dara lu dul yàlla ak yonent bi ak sarax ci barke sëñ Babacar Si sarax rek mooy dindi lépp ndax sarax yàlla sunu borom a ko jëkk a joxe. la ilaha illallah. fu am nañu fonk sarax am nañu ko fonkut surtout bitim réew bi ñi nay tubaab lu. ñaax leen ci ñu xam seeni sarax xam ku nekk lii moo baax ci yow lii nga war di saraxe pour mu mën di la musal mën di la protéger mën di ibbeeku te doo diwu doo takk doo naan waaye sarax mën na loolu. te ñu bëri fonk ñu loolu. ñu ci bari nag sonkuñu sarax da nga leen di wax sarax mu ne yu xaaral ma ñëw fàtte na luñ ci jëm. boo leen joxul butéel ñu diwu defaloo leen dara waaye sarax ak ab baax man de fu du ma yeewu suba gu ma. feeñ na démb. takkoo dara ñaari combat nga am jël. ka taxaw fee di sotteeku ay bitil tout le temps takk fii day ñëw ñu daan ko. kon ça veut dire que tegtal yi nga wax dafa am solo. dëgg la sangu na dina sangu ndax la ko daana nga ca biir këram du ko génne mukk nit di ko teg bët. mais dafa am benn wax joo am ñu tëjee foofu mooy maanaam nga ni dese na ko ñaari combat ci kanam na gën a defaru. waaw na gën a defaru te saraxe nag bu ñuul rey ko saraxe ko. man sarax boobu yaay bëgg naa nga insister di ndax ñàkkul ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ñoo xamante ne dinañ seetaan te comme li nga wax sarax boobu njëriñ la ci li nga xamante ne moom mooy avenir am ndax danga ñoo junj ne ñaari combat yi nga xam ne moo des ci kanamam na gën a taxaw donc bëggoon naa yaay tey jii dafa mel ne dafa am loo xam ne da nga koo xam ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. parce que mbër xoolal yëkkëri anam. moo yoroon di waat anama Sénégal a doxee noonu. da lay aj ci kaw terrasse ba ngay soog mu sànni xeer na la wàcc. wala la mbër ma waxoon Sénégal dañu lay yëkkate ba nga toll ni teget ñu mbas la nga daanu. bu yàggee xeex bi yàgg. mu ngoog. su jël lii bëree bu yàggee xeex bi yàgg. dañ lay daal di xeex moo tax ma ne ko góorgóor lu baax sama sët bi yal na yàlla jàppale la jàppale mboolem julli sa roi bo sa kii bii nga gagné démb. victoire bi yal nañ sa njiglaay yal nañ sa cangat di ñaanal nag sama sët bee. waaw surtout Boy Niang. waaw parce que dina bëree ba combat bi jeex du dagg saaga. du wax lu ñaaw. am na yar moom it am nay tàggin am na ñaaru waajur te it nag li ma koy ñaan mooy ñëppay bëree daanu bëree nag reenum ñaam bi la di nga jekku ba pare ba war a daanu yàlla dëppaat ko booba yàlla la. du kenn dañ laa déggoon nga ne am na ñu koy xeex wala loolu. yàgg na man wax naa ko avant bëre bi am. mais comme jël am na bëggoo ci. jël du ma ci dem. comme que jël am na ba noppi du ma ca dem waaye li ma koy digal daal. te xeex boobu ba léegi mi ngi biir Pikine. ba tey déet waxuma ne mu ngi biir Pikine mu ngi fépp waxuma ko de. dëgg la waaw. waa xeex bi daal bari na góorgóorlu ndax Pikine dañoo manqué doon benn bopp bëgg nag xeex ngir xeex mu mutul lool am na ci. yaa ngi dégg man Pikine laa dëkk. léegi am na ñu ne nañu fal Modou Lo maire Pikine gis nga jaadu na comme daan na ñëpp duñ ko fal maire Pikine wala ñu def ko adjoint Thierno Ndomba. loolu nag yàlla xam. bu ko yàlla joxee daan na ñëpp kay duñ ko fal maire Pikine Modou Lo waaw dañuy tooñ xale yi ñooy tooñ. xale ñooy tooñ xale yooyu tooñ waaye. Pape Sarr moo ne woon bu daanee nañ ko fal maire Pikine. loolu daa wax li mu bëgg rek. dëgg la waaw daa wax rek li mu bëgg waaye yàlla daal ka am ndoom ak tànk yàllaa koy joxe. ndoom ak tànk ak jël yàllaa koy joxe ku ko yàlla jox rek yaay borom. ndoom ak tànk loolu nag jaar na ci Modou Lo donc mu nekkoon Adjaratou Fatou Ngom di ñëw nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu 1xBet yi. Coupe d'Afrique bi mi ngi ñëw dañuy joxewaat beneen message bu am solo Coupe d'Afrique bi mi ngi ñëw et match par match di ñaan yàlla Sénégal yàlla na ko yàlla joxaat coupe bi loolu la ñëpp bëgg xale yi nekk ci Pape Sarr ñu ngi lay masawu parce que dégg naa da nga blessé yàlla na ko yàlla may wér ci luñ information yi jot leeragul nag ci turu Medina TV mais di ñaan yàlla suñu borom Coupe d'Afrique bi na ñëpp ñaanat ñu ngi ciy ñëw dans le 13 février lay démarrer janvier lay démarrer yàlla na Sénégal jëlaat coupe bi ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bu gënee ci ñun yàlla nañ ko tegale waaye match yi su ñëwee 1xBet yi euro millions yi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu championnat yi commencé na maire bi da ciy liggéey mais li ñu leen waxoon lañ leen di waxaat message bi ñu leen di lancé ci turu Medina TV mooy da nga koy fay non remboursé da ngay fay nag
ci kàttanu yàlla am nga 1000 chances pour gagner parce que ci loolu lay liggéey euro million bi tableau la 5 numéro la États-Unis par semaine wala par mardi France wala par samedi euro million yaa xam loo bëgg a jouer le 6 janvier bi di waaj a ñëw Espagne boo fayee mu jox la numéro yi ci kàttanu yàlla nga gagner mais da nga koy fay soo ko woowee dina la wax sarax bi nangam la parce que ay tegtalu sarax la yoo xam ni moom moo ciy liggéey da nga koy fay ñu ñëw nag ci pommade ngóore yi. madame pommade ngóore yi nga xam ne day yokk awra ak poudre bi nga xam ne day yokk mandiw loo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wàllu gàncax mi ngi noonu yaakaar naa ne produit yooyu sax nekkatul loo xamante ne lu ñuy wax la ci mim réew ndax àdduna wërngal këpp xam nañu efficacité bi nga xamante ne moom moo ci nekk muy produit yu naturel dañ ciy insister ne comme li ñuy wax lu rek saa su ne bàyyi leen di jël lu nekk di ko dew ci seen awra yi awra dafa sensible te ñàkk ko ci mim réew nee naa leen dem xaru ji moom moo ko gën ba tax na suñu yaay indi leen produit yoo xamante ne yu naturel la fait à base de plante 21 arbres yoo xamante ne benn bokku ceeg sa moroom ak herbe yoo xamante ne seen naturel macha allah bu ngeen ko utiliser lépp loo xamante ne jàngoro la lu jëm ci wàllu kattan macha allah di nga ko am résultat ba mu doy sëkk ak ñi sa ndox oyof waaw sa jabar dem di faju ji sa ndox oyof comme ni mu ko waxee non seulement dina dëgg dina la may ndox bu baax bu wóor di nga yàgg ci soxna si waaye macha allah kattan bi nga xamante ne yow miy góor bëgg nga ko di nga ko am te sa jabar dina kontaan mi ngi noonu kon numéro yi dina jàll à bas de l'écran fépp fu waay nekk ci àddina boo bëggee ci produit yooyu la boo wootee di nga ko am. d'accord bala ñuy ñëw ci tëj bi tiim sa jabar ak yëf yi wàccaat loolu lan la. loolu yëpp day am tiim sa jabar yëf yi at léeg-léeg rab dina ko def. tiim sa jabar yëf yi wàcc. ànd ak xol bu tàng. wala stress doo stress dana ko indi rab dina ko indi. d'accord ci yàlla suñu borom. Wally Seck tojaat na fële de grand théâtre la ilaha illallah man de musuma gis mbooloo mu toll nii man ba ma juddoo waxoon nga ko de. sama sët boobu. yàlla mooy mu allah akbar. ku baax ku ndeyam baax ak baayam maamam ñoo bokk baay ku ndeyam baax ku baayam baax musuta toog ma toog musuma wax bu wax waaye wóor na yàlla ak yonte bi liggéeyam ndey ak barke baay dina ko topp ndax am na yar am na teggin am na sutura te xam na li muy dem. waaw bu yooyu weesoo daal yëpp mooy xol la ko yàlla fay. mbooloo mu toll nii Serigne Saliou musuma koo gis ba ma juddoo ba tey. waaw loolu la yàllaa ko def yàllaa ko dogal. looy tàggoo. xanaa di ñaan jàmm ci réew mi rek ak gudd fan ak wér yàlla nañu ko yàlla defal dafa ko mboolem jullit sàmmal nu nag sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi damay ñaan ci Sénégal gi yàlla na fi yàlla wax ndox mu sedd yàlla bu fi bal jóg yàlla ba dara lu ñaaw rek jóge ci réew mi yàlla na lépp sedd ba mel ni galaas atum ren mii nga xam ne doon cee dugg yàlla na ko yàlla def atum naataange ñépp nag gis ci seen bopp ci barke élection yi ñu jëm. élection yi ñu jëm kay falu duma ko wax de waaye yàlla xam na ko yàlla moo xam kii falu kii ñëw tey toogit yaay nañ suñu jiglaay nun ñëpp yàlla nañ fi yàlla def jàmm jërëjëf. mais lan moo tax say sarax baax say sarax dafa garaaw mais yooyu lan moo lay téyeloolu sa sarax yi sa secret sarax yi ngay génne moo xam kayit sëy bu yëngu nit ko am problème feebar sax génne loo nga ko dir sarax mu wér. waaw loolu yàlla koy def ci bopp bu ne yàlla def ci dara waaye nag lépp yàlla la nag. jërëjëf Serigne Saliou mu nekkoon Adjaratou Fatou Ngom fii Lac Rose mais cabinet baa ngi Dakar Parcelles jërë ngeen jëf merci.